Assalamualaikum mbok Sénégal, assalamualaikum mbok immigré, immigré yi nek ci aduna bi yépp, ma ngi leen nuyu ku ci nek sa tour sa sante. Ma ngi def vidéo bi ngir ñoom, diko def ngir man mi di Modou Modou. Ndax umpelé wu leen ni liñuy gis ci émission waref ci wa télévision Fitir Madia. Danaka wéru Yalla, amul luñu dul yek, amul luñu xal, amul luñu dul waxal. Te dafa am yo xamni dafa ñaaw. Danaka wéru Yalla bës bu nek seyu Modou Modou te ñom ñoñu di sey gënu leen neex Modou Modou yi sey Sénégal bu ngeen ni yew lu gëna pire mu ngi fay xew lu raw ke ñun fi luñ fi vivre bu ngeen joggé talal micro ku ci melni ndoy baan jox micro ku ko neex taxaw ko xamni sax amul sax jëkër Modou Modou app ay far la amon ñen ñi parce que musna ci deglu ko xamne mu nan ay faru Modou Modou la do am way ñom yoruñu ko defuñu ni nangam ak nangam ko ci dem bu demé duma wo bu yow bo ñew Modou Modou ñewé nga jox sa bop mu du ko neex dem dina la soxla jafar ko mais day dem ko xamne mi ngi tok ci poju ndayam dem tak ko ko mu seyel ko ligi yow nga jox ko ko mom mu ne moy joxe exemple ci ñun nu ñuy dundé fi ñun nu ñu mel wala ko xamne amna problème ak jëkërëm wala amna problème ak jabaram problème ñakul fenn yeen momu nonu neeg fofu di def seen émission bi gënu leen ñu neex sey buñ leen dakul sey gënu leen ñu neex sey té seen problème mu sey mo gëna pire mais yeen ngi sutural seen bop ñoo tok di ki di réd ki keneen ngeen bëgg tok di naan melni ñun dañoy vivre lu naqari wala jigen yépp am sey le seen jëkër yi wor fi wala jabar yépp le seen jëkër yi wor wala jëkër yépp le seen jabar mais non sey dagan na tas dagan na seen patron bobu du Youssou Ndour seyam tasu fi est-ce que mbonam la est-ce que mbonako jigen ki la du ndogul yalla mu jeex kenana kenen nonu te ñeneen ngi sey fofu Sénégal ñoo gëna pire sey que ñun ñi nekk fi wala États-Unis wala fu muunti doon ci aduna bi yo ndoy ban li ngay jox sa jabar Modou Modou ngi joxe sax lu ëpp sa salaire wër wër bu nekk u semaine bu nekk jabaram diko ko jox te yëgalu ko sax yar mom yo nga melni nak ay 20,000 diko minimiser mais koku koy jox 20,000 koku loolu la am kenen ngi jox ay 500,000 100,000 300,000 lu mu am lu mu atane bu ngeen jëkke nan crise bi diko diaboliser melni yeen Afrique Sénégal bobu dafa tané Europe Europe jitu na Sénégal ay milliers d'années lu mu am am crise téwul wala yakal ku doon xey mu ngi xey ki amon liggéey mu ngi am liggéeyam jafa jafé day am fep tolof tolof day am fep da ngeen yaagne crise amna rek ku doon xey xeyatul ku doon am amatul ku mënon mënatul té yeen bobu Sénégal bus bu né ngeen nan dëkk bi dafa ni dëkk bi dafa la kenn amul kenn am na nga man ngeen bëgg ni fofu nak mo tané fi bu kenn amul lu muy dundé wala lu muy yonné jabaram dëggën chimère mom jëkkeur jox na fi yonné jabaram lu raw lu muy fay lu koy mettre babu di jox mom sem da dak sey kenn wala lu mu am ci boumou seyam dafa gëna neex ke ñun ñi Modou Modou nekk fi lu ñi am sun boumou sey Modou Modou ngi dagg bi 6 mois bu nekk di dem ñen ñi ñett yoon dinañ ko dem ci admi yag fi ñi fi yag du seen ciobare mais lu ñu am seen xel nga fa lu ñu am ñu koy jox seen yaay seen baay seen jabar seen mbokk ñi amul jabar diko defal seen mbokk di xagn seen bop te yeen xam ngeen ni mudul Modou Modou Sénégal gëna sux luñu am ñu yone luñu am ñu def jël wéru yalla danaka bës bu né sey Modou Modou ta alors que ñen ngi sey Sénégal jundi bu gëna tuti dinañ ko topal ay wér duñu am jundi bu ñuy jox seen jabar te ñu koy muñ di sey waxu len lolu yeen momu seen sey da ngeen ni am jafé jafé du ngeen ko wax du ngeen ko wax waxu len sen munu len wax ni sen sey day rose tous les jours day neex tous les jours mais c'est faux da ngeen am problème sey du alal sey banex la sey yeg yeg la ku ci nek li legi nak ku ci nga xamne deful dara te li ngeen xamul moy que Modou Modou yi amna ci ay sen moromu papa amna ci sen moromu yaay amna sen moromu jeuker sen moromu rak sen moromu mak sen moromu rak ba sen moromu dom
ñun ñi man mi di wax ak yeen sama papa fi la nek sama yaay fi la nek te feus seel sama bay ba say genn aduna ñu duggal ko ci caisse yobbu ko Sénégal ngeen bëgg taxaw xamantu len ko xamne mo len ci ma ko len ngeen def émission rek di len wax lu len neex wala jox skala sen micro ku len neex mu wax lu am ak lu amul même amna ño xam li ñuy wax mu ngi am mais ça ne veut pas dire que ngeen bëgg généraliser ñep def len ñep dans le même sac né ñep non lañu mel wala ñu ci bëri non lañu mel mais c'est faux ku ci nek wax ki wax né problème am amna sey jëkërëm ni la def yeen Sénégal ñaata nit fofu sen député yoyu wala keneen ak keneen du mëna